yëpp xam nga di ñaanal gars yi nga xamante ne yëpp ñoo am combat biir Parcelles di leen ñaanal ndam waaw di waaj nag suñu combat bi ñu am nga 28 juin incha allah rabbi waaw. Obli nan ngay waajale nga xam ne mooy Jordan. waaw Jordan waaj naa ko ak samay mbokk waaj ko ak sama staff waaj ko ak sama waa écurie waa Parcelles Mbooloo ak waa Jàmbaar xam nga waaj ko ak waa Rock Énergie coach yëpp xam nga di nuyu suma waa écurie bu baax xam nga di nuyu gars yëpp champion yi nga xamante ne yëpp ñoo topp suma ginnaaw xam nga di nuyu jeegmaan yi bu baax a baax waaw maa ngi nuyu jeegmaan yi di nuyu nante yëpp di nuyu xam nga mafia yi nekk biir Parcelles yëpp waaw di nuyu suma gars yi xam nga waaw. tey ma gis nga sol benn set ne libérer les non lutteurs nos frères lutteurs lan moo waral initiative bi lan moo ko waral. waaw loolu laa bind nii libérer nos frères lutteurs waaw parce que tey xam nga rek tey sama xel dafa dem si suñu mbokku mbër yi nga xamante ne nii tey xam nga tey ku ci mel ni ay bébé Diène comprendre ku ci mel ni xam nga Riis Ndiago comprendre nga waaw ak ñoom bébé Talfa comprendre nga boo yooyu noonu yëpp ay Ada Fass Junior comprendre nga boo yooyu noonu yëpp vraiment di ñaanal bu baax di ñaanal xam nga Riis Ndiago suñu borom génnee ko si jafe-jafe yi mook ñoom xam nga Ardo ñoom bébé Diène xam nga gars yi nekk si jeeg bi yëpp ñu ngeen di ñaanal jàmm waaw looloo tax tey ma def initiative bi def libérer nos frères lutteurs parce que ñoom ñëpp xam nga ay champion lañ nekk ay ndaanaañ nekk ay soutien de famille waaw ñu ngeen di ñaanal jàmm bu baax di nga ñaanal ñu génn si xat-xat yooyu parce que boo yooyu ay soutien de famille lañ comprendre dañoo juum rek dañuy ñaan rek ñu ñaan rek lañ mën dañuy ñaan suñu borom xam nga génnee leen si xat-xat yi génnee leen si jafe-jafe yi nga xam te ne moom ngañ nekk quoi waaw. dafa mel ni nag Jordan yóbbante ñu nee na Ibou Ndiaye lii la am ci làmb ji. waaw. am nañ ko bàyyi ak ambiance bi ak moom affaire mbapat la indi te làmb. waaw bëre dóor la. waaw loolu lan nga si mën a wax. Jordan dawul dara Jordan bu jour ba mu xam ne bés bu ma booyi daree ba indi ma. jaay ko sama baxan moo gën a yomb ñu naan ay Jordan daan na Ibou Ndiaye. di ko teg xoolal ba fajar nga naa mooy ni li njaal ak gembe la moo koy toob laa la ba esaat ñoo koy yóbbu di ko indee di ko teg ba jar faa si midi nag dañuy mbooli di sagage ak lépp pro Serigne Bamba Jordan dawul dërëm lii boo ko gisee lan lay def dawul dërëm bulli maana day bulli ba fajar day bulli rek moom day bulli maan nga Jordan may nañ ñu pare mais Ibou Ndiaye lii boo ko gisee xale yi nii ñu def nii noonu lan lay def waaw mais booy xam nga dañ may gën a yokk jom gën ma yokk góorgóorlu ma gën a jël sama baxan bi nag waaw dimanche moom incha allah baxan bi laa fay bàyyi parce que booy yi nii xam nga du ma gën rusloo quoi parce que ay jàmbaar rek ñoo ma dar booy ay jàmbaar lañ nekk ay bañkat comprendre nga nekk su may raq ñëw taxawu seen grand frère xam ne lii suñu yëfu mag la may doomu Parcelles fi laa juddoo fi laa yaroo comprendre nga voilà kon tey booy bii nii Pierre maa ko yar sama tuut tànk ga suma raq ga waaw kon ñun tey dañoo war a wone suñu bopp bu baax a baax incha allahu rabi Jordan dawoo dërëm bu dimanche dinaa ko duma naa ko daan. waaw lii moom bu ko jàppee mu xam ne ràccatu góol ak la mënul dërëm. waaw ngir yàlla may nañu tur Ibou Ndiaye. waaw Ibou Ndiaye. xale yaa ngi lay xam ne mais Jordan nee na vidéo yooyu de. waaw baax na ba bés ba rek. bu sin incha allahu rabi bu bés ba rek waaw Jordan su ma ko arrière ngay benn tànk si ginnaaw yàlla na ma daan. foo teg loolu. waaw fi ma ko teg mooy xam naa fi ma ko teg bu baax comprendre nga man doomu Parcelles dafa am na ku koy réere mbir te xam naa dañ koy conseil bu bëri gars yi dañ koy gëm naan ko ay Ibou Ndiaye xam nga mbëru mbapat laak ay bu ko may mu jege laak dégg dóor ak yooyu na xeex. na xeex ak moom. moo yow maa ngi sant bu baax suma grand papa Sow maa ngi koy sant bu baax comprendre nga lii combat Parcelles waaw Modou dem su guddi rek ñu ngi siy déggante di waxtaan bu baax mu ne ma góorgóorlu si combat bi papa Sow maa ngi koy sant di sant Adama Diop Begende champion du monde comprendre nga voilà maa ngi nuyu boobu di nuyu tamit Tafsir ba champion du monde MMA mais parce que Parcelles yaa tout Parcelles yëpp a ngi fi waaw Parcelles yëpp a ngi fi moom na pare rek dafa réere mbir rek dafa xamul ku mu ko sekkal waaw moom nee na Modou Mbow nga mënoo xeex kon ñëw waaw ngay woo ñii kon noonu la koy def waaw mais day nax boppam rek li ma ko waxoon rek nee naa ko mbëru mbapat yi ñu ngi ñuus mbëru arène yi ñi jàppee mbëru arène Doudou Sané du mbëru arène Doudou Sané du mbëru mbapat Franc du mbëru mbapat ah Général Malika du mbëru mbapat Serigne Ndiaye du mbëru mbapat ah Tony Sinior du mbëru mbapat kon ñoom nañ ne fii di wax rek léegi benn mbër negawatu mbër yëpp a ngi si saagi di jàng ay xeex comprendre nga te mun bu dul dara sax lamb affaire de fit la affaire de jàmbaar ñun ay doomu Parcelles gañ
sa waay fii nga ñu juddoo fii nga ñu yaroo dañoo def lu ne xeex raak def lu ne comprendre nga foowu góor la ñaari goxo nga yor ma yor ñaari goxo mu yor ñaari tànk ma yor ñaari goxo yoru ay béjjén yoru gémmiñ Jordan yow dëwoo dërëm bu ma nga jàppee naa nga duma naa nga daan Pierre jóge boy Pierre waxal si loolu Parcelles Jordan dawoo dërëm war a Serigne Bamba bu la jàppale la li njaar lay gëm la wax ne o la yóbbu di ngeen may leen ñu nag ngir yàlla may leen ñu nag mais da nga jub si bés boy waaw may ko ma ñëw may leen ma ñëw waaw acca waaw bu jaay bëli waaw da nga jëm ci bés waaw say dool sa nijaay Yaxya Joob Yékini waaw dëgg def benn sortie mu jël pël lamb yëpp waa lamb yëpp di ci wax loolu noo ko gisee waaw mais xam nga tey avant tout d'abord Yaxya Joob Yékini champion bu toog noonu légende bu toog noonu man muy sama royukaay si lépp nag si lépp muy sama royukaay comprendre nga tey kooku nekk na nit koo xamante ne nii référence nga nekk na nit koo xamante ne nii maanaam bibliothèque la dañoo war di roy si moom mu nekk jàmbaar nekk nit koo xamante ne nit ku am jom nekk nit ku am fuga comprendre nga waaw kon tey bu defee sorti wax xalaatam comprendre nga ñeneen ñii di ko attaqué yëpp di wax si moom c'est parce que man dama jàpp ne xam nga dañoo xamu kii Yaxya Joob Yékini rek mais buñ ko xamoon baax waaw dinañ xam ne parce que moom li mu wax aayul waaw dafa ne carrément làmb ji ku jóg wax te pourtant effectivement am na ñoo xamante ne waruñu wax si làmb comprendre nga am na ñoo xamante ne nii waruñu wax si làmb mais léegi ku bëgg a am buzz ku bëgg a am ay sponsors yu toog sa ginnaaw da ngay wax si làmb wax ay bêtises bu ko defee nga xëy sponsors yi ñëw taxaw xam nga jox nga taf sa ginnaaw ay sponsors commencé di wax lu la neex comprendre nga mais kon ñooñu ñëpp xam nga nañ xam ne ñun si Yaxya Joob Yékini la ñuy roy waaw mais di ñaan jàmm si réew mi comprendre nga te xam ne Sénégal nga ñu nekk Sénégal jàmm rek a fi xej comprendre nga waaw ba pare nag di nuyu suma benn kilifa booy déggu ngeen ma tuuti di nuyu suma benn kilifa bu mag boo xamante ne nii vraiment muy directeur COUD comprendre nga Ndéné Mbodj waaw maa ngi koy nuyu bu baax ku bëgg làmb ba pare nag xam nga waaw ba pare na xool maanaam ba pare na xool waaw Ndéné Mbodj déggu booy Bébé Cheikh yaa ngi dégg waaw di sant bu baax comprendre nga waaw di nuyu bu baax nag suma kilifa gi ma ngay wax ni Ndéné Mbodj waaw muy def liggéey bu am solo biir université waaw étudiants yi man dama am ñaari raq yoo xam te ne ñu ngi fak mais mu ngeen teg si ay bonnes conditions nekkal fa président de la république xam nga monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi liggéey université liggéey bu am solo xam nga di nuyu nag Diène Thiam maa ngi koy nuyu bu baax comprendre nga maa ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu tamit docteur Alioune Badara Thiam xam nga hôpital Fann muy ku baax mook Diène jàpp nañ si combat bu baax xam nga di nuyu waa Diofior comprendre nga di nuyu suma waa koñ bu baax a baax maa ngi nuyu nag suma doomu ndey l'international Sidi Bara maa ngi koy nuyu doomu ndey Go Faye waaw mais tey boo gisee sama booy yi tey boo gisee sama raq yi ay potigo booy yëpp xabtagu mais parce que dama ko dund ak ñoom biir Parcelles waaw booy boo gisee tey ñu ñëw jaayu wane seen bopp booy ku si am combat damay ñëw jàppale nga taxawu nga xam nga di nga contact ak di yéeg ak yow ay din comprendre nga tey taxawal booy taxawal waaw comprendre nga man booy dégg ngeen booy dafa am lu may wax chaque jour à chaque fois dafa am lu may wax gis nga Parcelles maanaam Parcelles du dëkk Parcelles benn kër ga Parcelles famille ga comprendre nga ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp ñoo xamante comprendre nga tey boo gisee Potigo dafa war a bëree weer bii di ñëw comprendre nga mais mu ngi ni ñëw si open presse bi ñëw sama kër ñëw taxawuma parce que man ak moom ñoo koy dund bu ñu paree rek dañuy dem contact yi man booy Parcelles xeeb ma si kenn képp ku ci am combat damay ñëw di bëre ak yow géej boo ñëwee géej da nga may fekk ma sumeeku di contact man aw ma programme boobu ak booy moo tax nag tey xam nga booy xabtagu comprendre nga génn wone seen bopp
waaw moo waral xam nga tey boo yëpp ñëw taxaw suma ginnaaw xam nga doog ak ma parce que dama ko dund ak ñoom tey su ma fi nekkoon di am lu may ñoddi wala di am benn taxawaay bu may am biir Parcelles amaana tey booy duñ ñëw di taxawoo nii ñu taxawoo comprendre nga waaw moo tax nag xam nga Parcelles bi moom maa ngi sant ñëpp vraiment di gërëm ñëpp xam nga waaw ba pare waaw mais promoteur bi li ma koy wax mooy Mor Diouf dama koy sant bu baax di ko gërëm parce que moom du promoteur si ñun moom mag nga si ñun tey boo gisee sacrifice yi yëpp ñuy def moom xam na man xam naa comprendre nga tey amaana tey mbër nit promoteur tëggal na mbër sax te mbër mi yéene wu jaay bés bi wala yéene wu tey wone bés bi mais promoteur bi tey bu toogee ak staffam ak ay nitam dina xam ne Ibou Ndiaye yi muy def ni yëpp tey maanaam bokk na si jaay bés bi ba bés bi tey mu yegg si mu yegg si côté mobilisation dama siy dagal xegam Mor Diouf parce que tey xam nga mafia booy nii yëpp maanaam convoi bi fii nii Parcelles moo woote parce que imagine toi yow journée bi booy yi siy bëre yëpp booy embuscade da siy bëre comprendre nga ay booy patron Ndiago dañ siy bëre essayant comprendre ay booy Saka dañ siy bëre waaw kon imagine toi yow boo yooyu noonu yëpp tey Parcelles bu ñu génnee dimanche dañuy bëgg di direeku ba waaw dañuy bëgg di direeku ba stade Ibou Ndiaye comme dama leen nii def boy may leen ngir yàlla ñu tëj lañu jeex na presque jeex na Ibou Ndiaye day wax waaw asalaamaaleykum gars maa ngi waaw asalaamaaleykum gars waaw man déggoo ma de man Parcelles laa dëgg maa ngi dëgg Parcelles depuis 85 ba tey maa ngi Parcelles ñii ñëpp samay rakk lañ ba ci Modou Lo sama rakk la xam nga Modou Lo bu dekkee sama rakk sax xam nga ne kii sama sët la kon dëgg loolu dëgg voilà 85 ba tey maa ngi Parcelles mais instant bi ci boppam déggoo ma de kii ci boppam dañ ko war a jàppale ko waaw mobilisation bi dafa war a mat comprendre nga champion la amul lu mu deful yaa ma déggee sax comprendre nga sax amul lu mu deful Parcelles billaay walaay talaay te xoolal ñun Modou Lo ñoo ko njëkk a yóbbu. merci beaucoup. waaw santal jërëjëf may ñu rek le temps bi quoi may lañu waay may leen rek sa bi boy santal gërëm waaw dégg ngeen rek maa ngi sant bu baax xam nga di gërëm waaw maa ngi sant bu baax di gërëm nag xam nga suma booy yi xam nga di gërëm bu baax suma gaay yi waaw di nuyu sama doomu ndey Bigo Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax xam nga di nuyu waa këram waaw sama xuroo waaga Asugo maa ngi koy nuyu di nuyu Caba di nuyu Madare suñu maam waaw Asugo neen day jëndi bolok comprendre nga Zag maa ngi koy nuyu di nuyu Ahmed Desogue comprendre nga monsieur le maire Go Faye comprendre nga Go Faye moom ku ne xam na ni mu mel biir Parcelles muy kilifa gu mag mu ngi États-Unis di ko ñaanal jàmm ak mouvement réaction waaw di nuyu suma doomu ndey Sidi Bara l'international comprendre nga waaw di nuyu Alpha borom costume yi comprendre nga waa mbaar bi maa ngi leen nuyu suñu grand zëmkan maa ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu grand Mor Inte 8 déggu ngeen booy maa ngi nuyu mafia Inte 5 bi maa ngi nuyu Dike Diouf bu baax a baax waaw maa ngi nuyu Mef maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Demba Soare waaw Aziz Diouf président entente Aziz maa ngi koy nuyu bu baax di ko woo si combat bi mu jàpp si billet yi waaw di nuyu suñu grand roi des arènes Modou waaw waa Panam maa ngi leen nuyu bu baax waaw Khady Gueye maa ngi koy nuyu depuis États-Unis yaayu Serigne Tall parce que yaayu Serigne Tall Khady Gueye nee na moo yore añ yeeg yëpp comprendre nga restauration bi waaw AIC Magadane maa ngi leen nuyu bu baax comprendre nga di nuyu waa village di nuyu waa Sénégal bu baax xam nga waa Daaka ba maa ngi leen nuyu waaw Karim maa ngi koy nuyu Cheikhou Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu Abdallah Simal waaw comprendre nga waaw déggu maa ngi nuyu Petit Mor bu baax a baax maa ngi koy woo waaw di woo mafia booy Saraxu Gueye parce que lii faaw mu génn dafa am solo mooy tax booy yi mun a génn comprendre nga mafia booy Saraxu Gueye maa ngi nuyu ñoom Ibrahima ñoom Unus ñoom Ousseynou ak Assane sama booy yi comprendre nga di nuyu waa Cambérène bu baax di leen woo xam nga di nuyu waa Grand Médine waaw Abdoulaye Faye président maa ngi koy nuyu Ndey Penda waaw maa ngi woo ñoo ñëpp di woo maire Béti bu baax a baax
maam waagi Diom maa ngi koy nuyu bu baax di ko woo di nuyu Ayou Baas waaw bag bi naa maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi est-ce que comprendre nga waaw di nuyu Assane Fall waaw Gorob Tissi combat bi dina si jàpp di nuyu bu baax xam nga Diène Thiam maa ngi koy nuyu docteur Aguine Badara Thiam maa ngi koy nuyu waa Big maa ngi koy nuyu bu baax Big borom Diofior maa ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu nag influenceur Parcelles yëpp waaw voilà ñoom Mass Prara xam nga ak influenceur Parcelles yëpp waaw Lamine Diom maa ngi koy nuyu bu baax Ada Kane Maroun Cha maa ngi koy nuyu waaw Ndéné Mbodj waaw directeur COUD mu ngi def liggéey bu am solo biir université comprendre nga di jàppale jeunes yi comprendre nga di jàppale étudiants yi manqué wuñu dara jooyuñu dara parce que man dama fa am ay frères ak ay sœurs yu fa nekk waaw monsieur le DG ñu ngay woo bu baax Ndéné Mbodj ñu ngay woowaat si combat bi di nga woowaat bu baax a baax comprendre nga pour nga ñëw il faut nga ñëw jàppaat si billet yi bu baax a baax xam nga ak sécurité am suñu grand xam nga Jammeh jox ñu ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu nag waa Diofior bu baax a baax waa Diofior maa ngi leen di nuyu suma mbokk séeréer yëpp waaw sama mbokk séeréer yëpp maa ngi leen di nuyu o foog nga séeréer mexe simna nuun gidma nuun yaakaara nuun xeɗana nuun combat ne mi xeke jofa dimanche waaw combat ne mi bugaam daal nu ndamtaam to rooga tax ñaananaam rooga ci am ndam na barki Seydina Mouhamed waaw di sant bu baax di gërëm ñëpp comprendre nga di nuyu suma doomu ndey Serigne Tall ak booyam yi vraiment bébé Cheikh ak booy yëpp ñu ngi jàpp si combat bi waaw booy ñu ngi taxaw di jox gars yi nag rendez-vous samedi bi incha allah rabbi waaw samedi bi incha allah 21h fii waaw asiko yi dañuy ñëw dañuy feu de joie comprendre nga Pierre ak mafia mi dañ koy diri xam nga yëngal koñ bi ba mu yëngu